loolu lañ ko mayoon moom parce que nit ki dafa am loo xam ni lu ngeen ànd bëgg a liggéey am na lu moomal boppam da nga ko koy delloo ñu bàyyi ko mu réfléchir avec li ci nit ñi doon def yëpp loolu y a pas de problème. Hier j'ai suivi la sortie de Baye bon c'est normal ah léeg-léeg nit da ngay fees nga bëgg a wax li nga wax mais loolu ak làmb kenn waru ko bañ làmb moom foog mu am gerante foog mu am yàqalante foog mu am leneen c'est loolu moog làmb ñoo ànd. Loolu, il faut être fair play, hein. Ça se passe et il faut l'accepter. Dès que tu vas être dans la lutte, faut accepter certains coups bas parce que moog làmb ñoo ànd. Loolu amul problème, loolu il doit l'accepter et xam naa ni comme moom il est fougueux des fois ku yaru la mais léeg-léeg yaram bi day tàng mu dégager quoi, c'est normal, on le comprend. Bari woon na ay problème yu ci am Sa Thiès signé wul Sa Thiès deful nangam Sa Thiès amul contrat Sa Thiès du bëreel Alburax mais yooyu yëpp nous on était serein parce que xam nañ ki ñu seqal suñu rakk la suñu frère la suñu dëkkandoo la duñu jox kàddoom ba mu yàgg génn ci kaw kàddoom nag ci la Baye Ndiaye defee woon la déclaration parce que problème mu signature ça n'a jamais été un problème ñun ak Sa Thiès wax dëgg yàlla bari na mbëru Géejawaay yoo xam dañ leen di tëgg te duñu am ay contrat bari na ay mbër fii ci Sénégal kon loolu leer na maanaam ci kaw kàddu maanaam ngeen tëgg combat bi mais signature amul quoi. non ci kaw kàddu mu xam nga kàddu mooy tey bari na ay combat Sa Thiès yoo xam ne dañ koy tëgg négocier ko te contrat sax du am wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla am na ay combat yu bari yoo xam ne dañ koy annoncé muy bu Balla Gaye wala bu keneen ak keneen te contrat du am parce que ñun ak ñoom loolu mooy suñu relation mais teewul nag heure bu ñu leen tëggee dañ leen di fay jusqu'au dernier centime le dernier combat de Sa Thiès Modou Lo Baye Ndiaye deselul Sa Thiès 1 franc deselul Modou Lo 1 franc fay na leen ñoom ñëpp seen xaalis bu yàgg loolu mooy le normal kon y a pas de problème bi loolu amee aussi Sa Thiès ñun nangul ko mu def choix bi nag Sa Thiès déglu na amateurs yi déglu na ay mbokkam déglu na ñëpp c'est ça qui est normal retour yi mu amoon mooy tu es le roi des arènes nit ñi nee nañ da ngay am un choix de facilité moo tax nga njëkk a bëre ak Sa Thiès mais nit la aussi ah il est orgueilleux il est fougueux aussi mu ni comme sénégalais dañu yaakaar ni man li gën a yomb laay jël nañu signé 2 contrats yi mais sur les 2 contrats Sa Thiès xam na ñaari adversaires yi ci nekk contrat wu Ada Fass Sa Thiès mi ngi ci contrat wu Sa Thiès Siteu mi ngi ci Ada Fass mi ngi ci kenn musul wax ni Sa Thiès du bëri ak Ada Fass mais à quelle date ils vont lutter mais ñun nag su fekkee ni da nga ni Ada Fass tu vas lutter avec Sa Thiès loolu dañagul de te dara du ko dindi je pense dans les contrats du mës a dañ Sa Thiès il est convaincu hein d'après ci gëm-gëmam il va lutter avec lui mais à quelle date foofu rek moo am problème ah kañ lañ koy def dañ koy waxtaane bañul bëri ak moom mais léegi nee na moom il va lutter avec Siteu en premier c'est son choix nee na damay bëreek ñoom ñaar ñëpp mais Siteu laay njëkk a bëreel loolu moo nekk ci contrat yi et pour vous dire li leer Siteu a 2 contrats et il a signé 2 contrats avec Alburax Ada Fass a signé 2 contrats avec Alburax Sa Thiès a signé 2 contrats avec Alburax kon foofu problème amul quel que soit Alpha Ada Fass aura son combat je dirais même plus royal mais son combat
boo xam ne amagul sax tur ndax suñu boolee les deux couronnes royal et empereur war ko teg pour mettre fin à cette histoire kii mooy empereur kii mooy roi des arènes benn couronne mooy dañ koy teg utal ko benn tur boo xam ne yéen ñëpp soxla nañ ci seen xalaat nan lañ ko war a tuddee bu dee ci boxe dañuy wax l'unification des titres mooy am bii mën na nekk la guerre des titres la guerre des couronnes kenn jël ko ki ko jël nag ñun suñu suwee ak li ñu wax ak moom mooy après moom dafa war a bëri ak Ada Fass mu nekk la belle Sa Thiès n'a jamais dit du bëri ak moom mais su paree ci combat bi ban date lay war a bëri ak moom aussi reste à déterminer parce que ñun dañ ko may le choix de choisir ndax roi des arènes souvent day tànn ay datam tànn ay adversaire am. am naa relance ci loolu. vas-y. voilà donc déglu nañ kàddu yi bu baax a baax di nuyu Aziz bu baax di remercier aussi tamit développement wu Assane bi parce que c'était important. je pense bien que ne loolu moo tax sax dugg leeral bi am ci solo mais si toutefois yaa ngi wax ne que le futur roi des arènes peut-être que entre Sa Thiès ak Siteu n'aura pas de problème pour lutter avec Ada Fass mais si Ada Fass ne veut pas attendre ne que damay dem ut beneen combat boobaa lan mooy doon la situation. mais xam nga loolu waxtaan la rek et li ñu lay wax nii xam nga des fois les gens dañuy parler mais nous avant de faire aucune déclaration ndax tey Ada Fass Baye Ndiaye jot na ko téléphone. Moi j'ai parlé avec le président d'écurie pour lui donner les bonnes informations avant dara di xew j'ai appelé Mbaye Diop moi tel en tant que responsable ni ko man je te parle li xew lii moo nar a xew lii ak lii situation bi la ñu nekk. Ada Fass aussi Baye a communiqué avec lui pour lui rendre fidèlement les informations parce que gëm naa ne ñun duñu def dara di bett nit naan ko dañ lay def wala di la imposer amul dara luñ ci imposer kenn. Baye a appelé Ada Fass expliquer ko la situation et sérieusement Ada était tellement serein il a écouté Baye ni ko man aw ma problème dinaa waxtaan ak samay kilifa je vais te revenir mais aw ma ci problème. Baye aussi a rendu compte au manager de Ada Fass expliquer ko la situation bien avant information bi di génn bien avant kenn di xam li xew ñoom expliquer nañ leen parce que partenaire tu dois partager fidèlement les informations ak moom pour bañ a imposer dara pour ñëpp na yem au même pied d'égalité sur les informations problème du am Ada Fass bëri mooy métier kenn du ko bloqué kenn du ko tardel mais lépp da koy waxtaane ak son partenaire qui est le promoteur ñu trouver une bonne solution formule boo xam ni ça va lui permettre si possible mu am ñaari combat parce que contrat am c'est 2 combats la saison prochaine si vraiment il a besoin de lutter avec quelqu'un d'autre pour ne pas attendre loolu c'est une possibilité la su fekkee tam dafa wax ni non man damay xaar le vainqueur lay xaar possibilité la su fekkee dafa bëgg a bëriwaat tam ak beneen adversaire loolu lépp dañ koy waxtaane mais du am problème du am tiraillement du am contentieux parce que promoteur bi ak mbër bi yëpp mbër bi bëri la bëgg promoteur bi tëgg làmb la bëgg kon ñoom ñaar gëw ma ni ñu am un problème dañ koy discuter parce que Ada Fass ñoom Momar ñi mu àndal ñoom Baye Fall ñi mu àndal ñoom Matar Ndiaye ñi mu àndal ñoom Mbaye Diop ñi mu àndal ak même le lutteur c'est des personnes réfléchies nekkuñu fi pour créer problème te tey choix promoteur bi tey ñëpp xam nañu le promoteur qui a fait des affiches faire une publication bu amoon li mu bëgg à 100% combat Ada Fass Sa Thiès mooy njëkk am loolu moo doon le souhait de Ada Fass moo doon le souhait du promoteur mais devant l'impossible nul n'est tenu le roi des arènes a choisi que ni il va lutter en premier avec Siteu donc loolu la faute ne revient pas au promoteur bien vrai que loolu moo doon souhait moom vraiment Baye Ndiaye bu sañoon li mu wax moom mooy am mais léeg-léeg nag jaam bi bëgg-bëggam lay am yàlla suñu borom mooy dogal. Aziz man may ma beneen question bii nii rek si Ada Fass tey jii nii li xew nii métti staffam beneen promoteur approché leen proposé leen tey jii nii beneen avance ak beneen adversaire bu ko gënal mu ne dafay génn ci seen loxo qu'est-ce qui va se passer. non du am problème yàlla mi ma tiim xam na ne en tout cas problème du jóge fii moom li leer ba leer mooy Baye moom il ne va pas se tirailler pour des combats wala pour di day bloquer Ada Fass jamais de la vie il faut que gars yi xam ni moom du bloquer mukk Ada Fass te bëgg-bëggam su doon yàlla dafa dogal moom li mu bëgg Sa Thiès Ada Fass ñooy njëkk a bëre mais moom li mu bëgg yàlla dogalu ko lii roi des arènes bi nga xam ne nag képp ku fi mës a nekk roi des arènes yaay tànn ñi ngay bëreel Sa Thiès
il a dit que ni Sénégalais yi dañu yaakaaroon lu yomb laay jël nee nañ Siteu mooy sama potentiel adversaire naa njëkk a bëri Siteu ba pare li gën a jafe fa laay commencé. je pense que loolu la ñëpp doon wax ah des fois nag doo comprendre nit ñi waruñu taxawal Ada Fass dañu war a jël Siteu ak Franc. Aziz nga baal ma en cas de défaite tey par exemple parce que làmb victoire la ak défaite su fekkente ni il perd la couronne moom sa si prochain combat am ak Siteu est-ce que Ada Fass dina nangu bëre ak moom aussi est-ce que loolu mi ngi ci contrat yi. Ada Fass a deux combats te Ada Fass dafa bëgg a bëre un combat royal un combat empereur wala un combat royal d'abord sax loolu la bëgg mais tey en cas de victoire de Siteu sera le roi des arènes non Siteu a 2 combats avec Albourakh non Siteu 2 contrats la am ak Albourakh c'est-à-dire que pour nit ñi comprendre pour ne pas léser même Ada Fass Albourakh dafa jël les précautions de faire Siteu pour 2 combats pour ne pas léser Ada Fass pour que Ada Fass ëllëg du taxaw ni way dañ ma diggoon ni ma combat royal dañu faire Siteu mais Sa Thiès est convaincu ni moom il sera l'empereur et le roi des arènes Siteu aussi a dit que je serai le roi des arènes et l'empereur et il a 2 combats Ada Fass a 2 combats Sa Thiès a 2 combats problème du am lépp waxtaan la après autour d'une table mais bu kenn xalaat ni dañuy léser Ada Fass kenn du ko léser incha allah. waa kay may ma kese ma bii nii rek quoi mais Aziz mu ngi wax ne que les Sénégalais ont poussé Sa Thiès Sa Thiès à ne pas prendre Ada Fass mais est-ce que yow nekkul yow yaa jiitu ci communication ba parce que yow première sortie yow yaa ko njëkk a def wax Sa Thiès bëriwu feek benn ténor ay ñoom Liss Ndiago lay bëreel ay boo yooyu noonu lay bëreel parce que loolu tamit gars yi fàtte wuñ ko parce que yow aussi yow yaa njëkk a def communication. mais c'est normal loolu c'était juste des taquineries la rek xam nga des fois là moom on amuse la galerie dañuy déconner mais les lutteurs vont lutter avec leur potentiel adversaire jeunes yooyu ngay wax ils sont en route ñu ngi ci yoon bi di ñëw mais la lutte moom pour lui donner valeur am bi mu am mooy il faut que les lutteurs ñu bëree ak seen ay véritable adversaire seen potentiel adversaire à l'état actuel Sa Thiès ñett ñi la fi amagum le temps que Reug Reug et Boy Niang yegsi mooy ñu pare seen ay contrat parce que Sa Thiès aujourd'hui mënoo ko boole kudul fii tey Ada Fass mënoo ko booleel kudul Siteu mënoo ko booleel kudul Franc mënoo ko booleel kudul Boy Niang wala Reug Reug ñeneen ñi ci des ay général Malick ay Doudou Sané ñooñu ñu ngi ñëw ils tapent à la porte ñu ngi yegsi benn saison moo leen dese dañuy fekk ci gars yi ci kaw dina bëri ay mbër mais loolu ay taquinerie la mais bon Sa Thiès ak ñooñu ngay tudd ça reste des na tuuti quoi pour wax dëgg rek c'était juste pour amuser la galerie pour déconner xam nga moment boobu Guédiawaye am na victoire xam naa ni waa Maroc des fois seen yaram tàng mais amul problème. waaw Aziz maa lay. waroon ngeen invité Lirou Diane nag. waaw. mais Lirou xanaa xamoo Lirou sama promotionnaire la man temps yi ma bëggee nekk mbër. man ak Lirou ñoo doon ànd di yëg ay dune Guédiawaye ñu koy woowee Lirou Diane ak ñoom Gaynde ñoo doon ànd ay Mbacké yooyu quoi mais Lirou amul problème on le comprend moom c'est un monument de Guédiawaye dañ koy comprendre c'est pas grave. waaw Aziz kon maa ngi la wax kon ñoo lay remercier Aziz si sa ouverture d'esprit le fait que nga ñëw accepter débat contradictoire bi waaw ñëw wax sa xalaat mais man dëgg la ñun sur gis nga contrat dafa am aspect sportif bi bu fekkoon ne combat royal kese ñun amateur surtout NTA bu leen gënoon Franc contre Sa Thiès kon loolu mooy aspect sportif bi mooy amuloon sax xalaat gis naa ne nag après indi nañu expliquer lu leer mais nag man fu ma laal mooy le aspect contractuel man pour man Ada Fass ba muy signé Aziz signé Albourakh signé na Ada Fass xanaa signé wul sans nom sans période sans date loolu xanaa un contrat bu amul non bien sûr que oui hein dans le contrat de Ada Fass on a bel et bien écrit Sa Thiès. donc Ada Fass Sa Thiès et Sa Thiès est un deuxième combat boo xam ne ni dafay am fin de saison année prochaine. waaw donc Ada Fass Sa Thiès c'était daté d'après information am décembre ou janvier 2025 au plus tard c'est-à-dire au plus tôt décembre au plus tard janvier donc bu fekkee ci contrat bi dañ ko respecter à la lettre Ada Fass quel que soit alpha au mois de décembre ou janvier dafa war a bëreex Sa Thiès léegi nag lu xew démb
lu xew démb dafa ñëw bouleverser loolu yëpp. parce que man mënuma comprendre Siteu bu fekkee ne mooy bëre le combat royal contre Sa Thiès comme ni ko Sa Thiès déclaré tey parce que Sa Thiès possibilité deuxième combat contre Ada Fass sax da ko rejeté tey bu fekkee déglu nga déclaration da ko rejeté dafa ne aw ma aucune avance bu ma lié contre Ada Fass donc même deuxième combat sax il n'est pas tenu de le lutter donc pour bañ erreur yii nii parce que man pour man lii lenn moo si des mooy négocier Ada Fass mooy ñaan ko mais bu fekkee dañu nekk à la lettre si contrat bi Ada Fass décembre ou janvier Sa Thiès la war a bëri si li mu signé moom. mais xam nga tey un contrat de lutte. c'est des contrats particuliers c'est-à-dire que tu signes avec un lutteur un contrat à part. tu vas aller signer avec un lutteur un autre contrat à part c'est-à-dire que yow li nga signé ak Ada Fass. loolu moo ci nekk. mais li nga signé ak Sa Thiès. Ada Fass mi ngi dans le contrat de gis nga tey aujourd'hui incompréhension bi am yëpp mooy dans le contrat de Sa Thiès y a bel et bien le nom de Ada Fass. En premier c'est Siteu. Ce qui change c'est la date. Et loolu donc comme li ma la wax c'est un choix boo xam ni tout le temps dafay am ci le roi des arènes mooy def ay choix am ni man diw laay bëreel après diw laay bëreel def ay programmation. Mais dans le contrat de Ada Fass y a Sa Thiès et dans le contrat de Sa Thiès y a Ada Fass. Sa Thiès nag déglu naa communication boobu des fois il faut comprendre mbër yi comme li ma la waxee rek fougue ak leneen peut-être que la sortie de Ada Fass démb peut-être que des fois mun na piquer un lutteur mu mais loolu on les comprend mais au fond Gina